asalaamaaleykum wa rahmatullah comme niñ leen ko waxee woon application bi mi ngi tudd Hi Translate da nga dem Play Store nga bind ko comme nii man mi ngi may laaj mettre à jour mais jëru ko man damay dugg rek ci application bi direct soo duggee rek nga régler langue yi nga bëgg rek waaye avant loolu da nga koy installer définir les autorisations da nga koy autoriser ba pare ni nga koy autoriser mooy da ngay dem fii ñu bind accessibilité nga dugg foofu nga activer ko xam nga désactiver la bind soo ko activer mooy nga autoriser ko après nga arriéraat soo arriéraatee nga dem fii ñu bind Hi Translate moom tamit nga autoriser ko soo ko autorisé nag mën nga arrière dem ci application bi nga régler ñaari langue yi nga bëgg comme man maa ngi def arabe ak français gis nga su ma duggee ci biir comme waxtaan bi asalaamaaleykum wa rahmatullah arabe la waaleykum salaam wa rahmatullah su fekkee ne ma ko bëgg traduire français laa defoon damay teg rek su ma tegee dina ma andil traduction bi ci français masalan su fekkee ne français laay kii di wax ak ab arab gisoo mu bind la paix soit sur vous et sur la miséricorde de Dieu asalaamaaleykum waaleykum salaam waaw gisoo mu ne ma que la paix soit sur vous et la miséricorde de Dieu kayfa xaaluka mu ne ma comment vas-tu bi xayrin nazalta gisoo mu bind eh bien tu es descendu naam nazaltu mu bind oui je suis descendu jayit mu bind bon soo jayit day bind bon aynal ummu hiya bi xayr où est la mère elle va bien naam hiya bi xayr oui elle va bien alhamdulillah Dieu merci gis application bi nii la application bi nag soo ko installé ak lépp luy feeñ sa téléphone rek mën nga ko traduire bu dee WhatsApp bu dee Facebook bu dee texte boo comprendrewul waaw nii lay manifesté woo ci sa téléphone incha allah dinañ ci indiwaat yeneen leeral incha allahu taala ngeen abonné ci suñ chaîne YouTube bi di Wolofal TV wasalaamualeykum wa rahmatullah